ma tàmbali nuyu ñi seetaan ak di déglu sénégalaiserie yi maanaam suñu mënin ay bés bi nag dama ko jagleel Madiambal ndaxte moom dama toog xool daal journal quotidien mu mel ni kuy ngénte taaw fu ne mu taf kii moo fi mujjee bind livre nag waaye la jël na ci ñëpp bind fii mu kii yeeg kii téere bi nag mu ngi tudd le dîner à la Maison Blanche attendra maanaam daal benn ndaw Sénégal benn xale bu jigéen boo xam ne daal dafa jël yoonu Nicaragua beeg yooyu dem ba taxaw bunti Maison Blanche ak yooyu ci gàttal man daal dama jékki-jékki rek Madiambal woo ma benn bés naan ma xam nga yow yaay sama doomu ndey di wax yi kenn xamul ma xam ne lii comme politicien la léegi am na daal luy raam di ñëw ma ne ko baax na defal ndànk rek mu naan ma noo xam nga wax na daal ay wax yu rafet ma ne ko baax na damay muslu ci cat xam naa wër na wër kenn nanguwul bind ay kat Madiambal di ànd ak moom dafa wóorul xam ngeen moom déjà bi mu nekkee taw ñoom Macky Sall ak yooyu xawoon na doy waar man dama ko doon nuyoo ca Tibaara mais ñii fi ñëw nga xam ne ñëpp xam nañ ne ay noonam lañu di ànd ak Madiambal dafa wóor donc ma ne ko baax na damay muslu ci cat mu jéem xam ne sottiwul am na nag lu ma xamal loo xam ne daal fa la téye bi mu ne da koy sulli laa ne tegal ci suuf daal di ko defal li mu bëgg bindal ko préface am mu dem ma dem man nag damay wax lu leer du ma xaritam du ma àndandoo waaw nii laa ko fekk ndaxte ku fàttaliku moom déjà bi ñuy ñëwee dafa jékki-jékki rek waa Descos ñëw ci chantier am te ñoom ñetti weer bu ne ñu ñëw seet ndax moom daal ay dossier mët na seet nañu seet gisuñu dara ñu ne déet ne waaye moom dafa bëri ay tukki muy tukki ñu ne ko yow sa passeport diplomatique sooñ ko joxul doo fi génn te moom musul yor passeport diplomatique nga xam ne kii am na lu ñu ciy seet fan yële nag yàggul trop ñetti plainte lañ ko dóor benn bi Ousmane Sonko la beneen bi benn waaye bu ñuy tuddee Diop Taïf xam naa ci nitu Ousmane Sonko yi la ak ku tudd Abdoulaye Sylla nga xam ne bu njëkk doomu ndeyu kii la woon nu mu tudd Madiambal xam nga politicien bu la ne sama doomu ndey nga moom bu yóbbu nga moytu bref yooyu yëpp mu dajale ko bëgg nag ma forcer boppam ma bañ léegi nag comme bind naa préface nag mooy balaa téere bi di tàmbali balaa histoire bi di commencer ki nga xam ne daal jot na xool mooy daal wax lan moo nar a xew ci kii bi lan mooy esprit maanaam lan moo ci dugal ki bind téere beeg yooyu loolu daal laa kii signé daal Ibou Fall léegi nag comme fi mu nekk nii soo jegee ñee Madiambal lañ lay gaaw a convoqué xam naa du ñàkk benn bés daal ñu ne ma yow loo doon dox di préfacé ay Madiambal ak yooyu man nag tudd ma Ibrahima laa tudd sama carte d'identité loolu bind man danaa weddi daal ba tëdd ci suuf waaw léegi gannaaw kii ndox tuuru na an baax ci des affaire bi donc dañ ko doon ngénte bërki démb Aïssata Tall Sall nag moom moo ko doon présenté man nag li gën a tax sax ma xaw a sawar mooy dafay jigéen joo xam ne dama ko fonk dafa mat kilifa bi ñu ko xamee ba léegi ci politique bi man daal gisuma ko ci ñàkk fayda mës na fi nekk ministre des affaires étrangères mës na fi nekk tam foog naa ministre de la communication ministre de la justice du koo xam ne daal da nga koy dégg ci yu sew moo tax nag ma ne kon jar na ma dem toog lu ma ciy fekk ma ci te xam nga jamono jii ñu ne soo leen ko seetloo ministre de la justice dafa dem assemblée nationale xam nga ñoom dañu nekk ci seen marathon budgétaire
li mu fésal daal mooy ñu ngi tabax juróom-ñeenti kaso xam nga juróom-ñeenti kaso nag ku koy tabax xalaatoo ci sa njaboot parce que man gisaguma koo xam ne day tabax ay kaso xalaat ne ay doomam ak ay mbokkam ñoo ciy dem ñiñ ko jagleel nag moo ma jaaxal man nag réew moo xam ne yaakaar nañ ne mu ngi dox te nit ñaa ngi gën demin kaso yi dañ koy tëj liñ naroon defaree kaso ñu defar ko ay école fii xale yi di jàng wala ñuy jàngee métier wala ñu leen di jàngal civisme citoyenneté maanaam daal ni ñuy taxawee ci dëkk bi loolu daal laa gën a gëm ni ci réew moo xam ne mën nañ ci yaakaar waaye nag réew moo xam ne da nga ne fii léegi 2050 nii la ñuy toll kon nañu yàq kaso yi day fekk njàng meeg njàngale beeg yar beeg yooyu naru tumuranke ñu ñaan nag xëy na fii léegi boobu seen xel yi wëlbatiku li ñu naroon def ci ay kaso ñu def ko ci ay école ba xam ndax du tane loolu nag ci ay bés bi beneen coow moo fi am muy wàllu diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias xam ngeen semaine bële déjà dañ ko tegg ci député yi ñu ne déet ñu waay teg ci ñaari fan ñu ne ko daal préfet ba ñëw ne ko dindi naa ñu la ci kii bi li ci doy waar nag c'est que diggante 2021 bi fi coow li amee diggante Ousmane Sonko ak nguur gi ki gënoon fes ci wetam di ko jàppale di ko gunge tribunal ak ñuy taxaw fi naan di woyante ay doomu ndey ak yooyu Barthélémy Dias la woon Barthélémy Dias dem na ba ne man mi dugg naa ci affaire bi ba def naa loo xam ne su ko nguur gi yëgoon assise la ñuy jëm cour d'assise maanaam def nañu ay tuuxi doona yoo xam ne te moom Ousmane Sonko jaraloon na ko Ousmane Sonko it ca booba bi ñu ne Barthélémy Dias moo affaire Ndiaga Dioufam boobu daf ci nar a dem kaso ñu dindi ñu rocci ay mandat député ak mandat maire de Dakar Ousmane Sonko ci boppam moo taxaw ne dañ ci def seen bakken waaye kenn Barthélémy Dias juróomi at yi di ñëw moom mooy nar a nekk député maire de Dakar léegi nag jamono dox li ma jàpp ne moom moo leen boole mooy bi ñuy wax loolu boobu Barthélémy Dias ndaw la ci biir politique bi ndaxte commune Baobab Mermoz foofu la nekkoon li ko gën a siiw la sax mooy affaire Ndiaga Diouf bi ndaxte boobu waa PDS dañ doon am seen ay ndaw yoo xam ne dañ la koy yónnee taal nañ fi benn journal dóor nañ fi taala si la def nañ daal seen ay mënin keroog bi ñu yegsee ci Barthélémy Dias mu génne fetalam jàmmaarloog ñoom ba mu am bakkan bu ci rot keroog na nit ñi doog a xam kuy Barthélémy Dias jamonoy dox nag ba mu bokk ci kàngam yi bi ñuy naan nag mairie de Dakar gannaaw Khalifa Sall moom dañ ko teggoon Khalifa Sall bi ñu teggoon Soham Wardini moo ko gënaloon Ousmane Sonko moo ne moom Barthélémy Dias lay jàppale mu nekk maire de Dakar boobu neexoon nañu coow li nag li ko war a indi mooy maireu Baobab du maireu Dakar maanaam su doon Ousmane Sonko mën na yilif Barthélémy Dias ba mu nekkee maireu Baobab mënatul yilif maire de Dakar maire de Dakar amul kilifa amul kenn ku nekk ci kawam maire de Dakar gannaaw président de la République mën nañu jàpp ne moo fi ëpp daraja te xam nga soo nekkee patron de l'opposition mu am beneen waay bu nekk ci opposition bi te ëpp la daraja pour nga yilif ko day metti jàpp naa ne nag ñaari kuy mënuñu bokk benn mbalka Barthélémy Dias dafa tàmbali nag nekk kàngam bañ nañ ko ba législative yi ñoom ci nu mu tudd ci législative yi jeex 17 novembre moom tête de liste la woon nga xam ne moom Ousmane Sonko nag mën nañu dirante mbagg te nag su dee da nga am koo xam ne da ngeen di jamaale nga bàyyi ko maire de Dakar mu nekk député maire de Dakar na leen leer ne 2029 bi Barthélémy Dias ci présidentielle bi la jëm
te su boobaa nag su dee moom dafa nekk maire député maire de Dakar juróomi at ñoom xam nañ ne am nañu gan ndaxte du lu ndaw ci politique. loolu nag nga xam ne mairie de Dakar 50 milliards la am nañu ay ndaw yoo xam ne moom lañ fa bëgg a teg ba pare nag dañuy dogaale Barthélémy Dias ndaxte suñ ko bàyyee ak boppam mën na leen daaneel loolu daal moo doon coow li te nag yëfi nag xeex bi mu ngi doog a tàmbali ndaxte Barthélémy Dias narul nekk kuy bàyyi moom dem na biñ ko wàccee dem na mairie ne daf fay réunion police baare ko mu dellu ci ëllëg sa mook police nag ña ngay werante kii naan laal naa laaluma jaar na fii tëb nañ dal léegi daal gannaaw ñoom ñoo doon ànd di woyante ay doomu ndey ak yooyu man daal damay tegle samay tànk sori leen bu ma deret bi laal ba beneen yoon ak jàmm